Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. ci turu Cheikh Khadim Diop Khalifa nee na ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ñaanal yàlla wér ak gudd fan di wax ni ñu ngi sant bu baax a baax njaboot ji nga xam ni ñooy wasilatul maqasid fa tabarakallah ñoom ñi nga xam ni ñoo jël seen bopp xool li Cheikh na Cheikh Saad bu wax ak li mu bind yëpp ñu jël les 26 lettres d'alphabétisation muy xurufu abajada yëpp Cheikh na Cheikh Saad bu tagg ko Seydina Mohamed ba mu nangul ko ñu tuddee ko seen bopp muy wasilatul maqasid kon yéen waa wasilatul maqasid yi dañuy foog nuyoo bi tekk ci loxo seen mag jii di Cheikh Mor mu nuyul nu ko mu joxal nu ko monsieur le président ki nga xam ne tey moom ngeen jiital ànd ak moom mu nekk ci liggéey bi guddi ak bëccëg muy Cheikh Mamadou Diop Cheikh Mamadou ñu ngi lay nuyu bu baax nga fab nuyoo bi jox ko ki nga xam ni mooy Cheikh Medoune Diop mi nga xam ne moo yore porte parole bi Cheikh Medoune jërëjëf yal na yàlla fay leen yiw ndax ku yokkul rek wàññi yëkkati at nuyoo bi Cheikh Medoune nga joxal na ko ki nga xam ne mooy sunu frère bi sunu xarit bi Cheikh Babacar Diop Babacar it ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant ci turu wasilatul maqasid su ngeen jëlee nuyoo bi tënk ko ñu jox ko Cheikh Mor mu yóbbu ko ci Cheikh Saad bu Diagne mu nuyul ñu njaboot gi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di leen ñaanal yàlla wér ak gudd fan di leen wax ni nag wax ji soxlaatul ku dem ba am ku la waxal dara war a fi lu dul wax rek kon ñu ngi nuyu bu baax a baax ñu fi teew ñëpp kenn ku ci nekk ci gox boo mën a jógee di leen wax ni gox yi fasanti ko ci biir Sénégal yëpp rawatina sous région bi kenn manqué wul bu dee yëkkati kaddu dina def ñaan ñu jëmale ko ci maam Cheikh Mañan ak njabootam yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi gërëm suñu mbokk yi ñu bokkal diine ji yëpp di bépp tarixa kenn manqué wul ñëpp bu yëpp di leen wax ni kat bi ngeen wootee kenn manqué wul rawatina le premier magistrat de la ville ki nga xam ne fa tabarakallah tey suñ dee séddale ngeer malal tey dañ naan kat fan la waa kër ma ñoom bokk ñu ko bokk ca ngeer malal kon sëñ Samba Kanté ñu ngi koy ñaanal yàlla wér yal na ko yàlla bàyyi ci kanamu dëkk bi fa mu yéene dëkk bi yal na ko yàlla yóbbu ba mu gën a sore ci barke Cheikh na Cheikh Saad di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne mooy le maire de Pété di sëñ Mor Samb ñu ngi fi ca suba ba tey macha allah ànd ak ñun fi ñoo xéwalandoo def lépp ñu ñëw teew waaye faral yàlla boole te ñu nangu dogalu yàlla bu baax a baax mu ngi def lu mën ci dëkk bi waaye ñoom waa Pété suñu diggante ñoom 2 à 3 kilomètres la kon ngeen gis ni kon dëkkaale yàlla moo koy sos ci nit sëñ Mor Samb ñu ngi koy ñaanal yàlla ak l'ensemble de ses collaborateurs ak ses adjoints ñëpp ñoom yal na yàlla defal leen jàmm jot nañu seen yóbbante xale yi dañu wax ni it ñu ngi bis bii bu ñu gisee mu taaru ñuy rafet lool l'islam dañuy joxante loxo rek tey def ngeen lu rëy bu ngeen koy yëkkati woon tuddee ko waa kër suñu maam Cheikh Ahmed Dimbali wala suñu waa kër maam képp ku ngeen ko fi tuddee woon day baax lool waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi dikk def mooy jaral ko l'islam ak chrétien mooy leen diggante nit ak dëkkandoo diggante jullit ak mbokk bu ñu tënk. léegi baax de yal na yàlla yokk leeram muy suñu maam Magui Diallo suñu mbay di kenn ci nitu yàlla yi ci biir goxu Sénégal kon fa tabarakallah moom mi ngeen tudd bis mbooloo ñu fi teew ñëpp Chérif ñëw na ànd ak délégation bu rëy
waaye di leen seedeel yéen mbokk jullit yi kat charité bien no murit tijaan laayeen ñaseen ñëpp àndandoo nañu miiraas seen bopp def ko ci guddi gi te ko xool guddi gi ak ni mu toll nga xam ni bokk na ci guddi yi ñuy wax guddi VIP kër Cheikh Mañan su ko fi defee jàllale ko ba ci Ngeer Malal jàllale ko ci Pete Waral Pete Waral ak Louga yëpp fa tabaarakàllaa jullit yëpp am ci seen wàll fii Sénégal toll kenn war koo def nanu xool ndaw ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Seydina Mouhamed ñoom Abdourahman ibnu Awf ñu doon ànd ak Cheikh Hassan bi fi ñëw kenn dootu leen wax ndax xàmmee ngeen leen bu baax waaye dañu amaat gan ci seen biir muy ki nga xam ni mooy le représentant du khalife général ñëw na fi di Cheikh Birahim ñu ngi koy jox nuyoo bi di ko jox suñu mag Sëñ Fall mu jox ko ñi mu àndal ñëpp Chérif ñëw na ànd ak rakkam muy kan Cheikh na Mouhamed Fadal doomu Cheikh na Cheikh Sadbou doomu Cheikh Mouhamed Maloum Kanzul Asrar doomu Cheikh Hassana doomu Cheikh na Mouhamed Fadel Maamin Taalibul Xayaar Jéy il Muxtaar ba ci Seydina Mouhamed kon ay dara fa tabarakallah bis bi wéetu ni ci gorewul ku dul waa kër Cheikh Mañan Cheikh Mor waxal no xale yi kenn gorewul ku dul ñoom fa tabarakallah bu leen neexoon ngeen fay sa tànt daago muy sunu maam maalam tëw ba ci kër Cheikh na Cheikh Saad bu mu ci defar muy sunu maam Cheikh Ibnu Arab yi maam yi fi Cheikh Saad bu defar yàpp kenn ku ci nekk jël fukki naag ak ñaar jox ko keroog la ko Cheikh na Cheikh Saad bu wax ne ko lii mooy sa pajukaayu aajo adduna ak àllaaxira ba képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bii maami Cheikh na Cheikh Taalib yooyu Cheikh na Cheikh Saad bu nee na gàddul na la sa texee ëllëg yaa xam ak koo mën a doon ak ku la mën a jur ndax lan maam Cheikh Mañan kat liggéeyal nañu démb te tey dikku yal na yàlla fayal na ko bàyyi Cheikh naa xalifa Cheikh Biram tafaddal sekk maa di leen wax ni képp ku soxla li ñu fi def ci suba ba tey mi ngi ci YouTube bi sëñ Mbaye Ndiaye mi nga xam ni fa tabarakallah lu xew ci kër bi doon te kaamil la dina fi teew àndkat mu léppam ci YouTube bi. kon daal Cheikh Birame Seck tàppel Média TV rek dafa dal ku tàppee Média TV rek daa ko ci gis Seck maa Ndiaye. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالغروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله ربي الله حسبي الله توكلت على الله اعتصمت بالله فوت أمري إلى الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله اللهم صل وسلم على من نال من المواهب الجليلة أحلاها وأعلاها وفاق من سائر الأجناس ذكرها وأنساها وسمي عند الله تعالى بمحمد وياس وطه شيخ طالب يا أيدر ابن شيخ الحسن ابن شيخ محمد المعلوم ابن شيخ محمد فاضل ابن شيخ الحسن ابن شيخ محمد فاضل ابن مامن ابن طالب الأخيار ابن ديال مختار ابن طالب حبيب ابن طالب علي ابن سيد محمد ابن سيد يحيى الصغير ابن سيد علي شمس الدين ابن يحيى الكبير الخلخلي ابن محمد ابن مولاي عثمان ابن مولاي ابي بكر ابن يحيى ابن مولاي عبد الرحمن ابن آران ابن أتلان ابن أجملان ابن إبراهيم ابن مسعود ابن مولاي عيسى ابن مولاي عثمان ابن مولاي إسماعيل ابن مولاي عبد الوهاب ابن مولاي يوسف ابن مولاي عمر ابن مولاي يحيى ابن مولاي أحمد ابن عبد الله ابن مولاي إدريس الأصغر ابن مولاي إدريس الأكبر ابن عبد الله الكاملي ابن حسن المثنى ابن حسن السبتي ابن علي وفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن
المناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرد ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مدر ابن ندار ابن معن ابن عدنان شيخ ñoo bokkalul maam rek yaa ko gën maam di nuyu Cheikh Mouhamed Fadel sunu doyen Cheikh Sadbou présenté na ba pare bi ñu dellu gannaaw doomu Ali Abi Talib dafa toog ak Yazid ibnu Muawiya Yazid di kañ boppam rek surtout Seydina Mouhamed di dégg ba noddukat bi noddu ni Allahu akbar ñaari yoon ni ashhadu an la ilaha illallah ñaari yoon ni ashhadu anna muhammadan rasulullah Ousseynou ni ko rek ni ko boo amee maam di ñuy noddu di ko tudd rek ma xam ni yaa ma gën maam وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال المؤذن في الخمس أشهد وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد سيد مام دوم ولا نور دي كتب حبكم فرض من الله بالقرآن أنزله يكفيكم من عظيم الفخر أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له وبقى وقتان ci lu gàtt rek ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ma ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moom neex na ba pare xanaa baat bi koy wax rek neex waaye neex na ba pare yonent yàlla Ibrahima dafa gént àjjana joo xam ni largeur ba rek mi ngi yaatoo ni diggante asamaan ak suuf kon longoor ba kenn xamul nu mu mel يلا نسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. جرب يجبنك لا إله إلا الله قم يجبنك محمد رسول الله من يجبنك سبحان الله والحمد لله bunteeni bind ca uhidat li muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ummatuhu ñu bind ca bunteeni lii lépp waajalal nañ ko yonent yàlla Muhammad ak xeetu yonent yàlla Muhammad Ibrahima xëy laajte ni kan mooy Muhammad kan mooy xeetu yonent bi ñu ni ko xamuñu ko de yàlla yebal Jibril mu ñëw ci moom ne ko muhammadun habibi wa xirati min xalqi lawlaahu ma xalaqtu dunya wala aljanna wala annaar wa huwa axiru nabiyin fi dunya wa awwalu shafiin wa ummatuhu akramu lumami ala allah waljannatu muharramatun ala alxalqi xata yadxulaha muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ummatuhu huwa xirati mooy ki ma tànn dogal ko nag Seydina Muhammad du ma bind àjjana du ma bind sawara bu ma bindee àjjana ak sawara maa ngi ko bind ci daraje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a teg ci mbindaa kon yëpp yawmal qiyam kenn du dugg àjjana lu dul Seydina Muhammad dafa dugg ba pare benn xeet du dugg lu dul xeetu Seydina Muhammad dañoo dugg ba pare yonent bi afdalu ma qultu ana wan nabiyuuna min qabli la ilaha illa allah bokk na baat bi gën bi ma wax man Seydina Muhammad ak yonent yi ma jiitu mooy laa ilaha illa allah mbokk yi yonent bi nee na nit dina ñëw ci barab bu ñuy tuddee laa ilaha illa allah andi fa bàkkaar yu bari buy jóg dootu amati bàkkaar ngir laa ilaha illa allah moo tax yonent bi ni ida marartum bi riyaadil jannati fartaxu qiila ya rasulallah wa ma riyaadul janna qaala ixtilaaqu zikri yonent bi nee na bu ngeen rombatee jardin yi àjjana na ngeen tëgg for ñu ne ko lan mooy sa jardin yi àjjana mu ne fi ñu dajaloo di yëkkati baatu laa ilaha illa allah yawmal qiyaam Seydina Muhammad nee na laa ilaha illa allah day ñëw nekk ci kanam ki ko doon wax subhanallah nekk ci gannaawam walhamdulillah nekk ci ndeyjooram wallahu akbar nekk ci tàmmooñam parasol bi ñu yiir dugg àjjana du ñu gis
يوم القيامة بدين خير يلا نغتيل سمروجك يا لا إله إلا الله ونريد لقلب بالله بسملا سابوين يلا نغليل كما قلت لي بسم الله الرحمن الرحيم ويا وتدعوناك أوهلا سابوين يلا ما سمعت علينا ندبل نحكي أجرك لا حول ولا قوة إلا بالله وفي معها أمني بالأملا سابوين يلا نمتين ما سمعت علينا نقف كذلك حسبنا الله ونعم الوكيل تولدي ولاية العليا سابوين يلا نعم ما ولاية مكري كري إدتي على الروح بالمنية يدبر الله بيننا باسم ويجن عبد ما شاف الشخص تولدي ولاية الإناية سابوين يلا نعم الولاية الثانية لكي أنا للروح والإهاية وهو إمام المرسلين بيهود بين يدي يا رخيم وأهود ويعلم يدعونا صلي لك يا ويقول من الأسوار أتى يقول للسوابع بارك الله فيك. لا حول ولا قوة إلا بالله. ينزل لنا كنز من تحت العرش. ينزل لنا أكثروا من قول لا حول ولا قوة إلا بالله فإنها كنز من تحت العرش. بل بوحد لا حول ولا قوة إلا بالله. ndax benn trésor la bu nekk ca suuf la aras Seydina Muhammad ne la hawla wala quwwata illa billah baabun min abwaabil janna benn buntu la ci bunti àjjana moo tax Cheikh Saad bu ni waxfad lana innana fi xisni haylatin min kulli ma yuxtasha min saa'iri lkurabi bi xisni xawqaratin wa xisni xasbaratin xasib lana abadan min kulli zi abadi yàlla na nga nu aar ci ka kay laa ilaha illa allah yàlla na nga nu aar ci ka kay xasbuna allah wa ni'mal wakil yàlla na nga nu aar ci ka kay laa xawla wala quwwata illa billah moo tax inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un aqul la ilaha illa allah alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi بذكر الله تطمئن القلوب أقول لا إله إلا الله لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله أنا من شر الجسد أقول لا إله إلا الله ومن شر كل يد كلمة لا إله إلا الله
القلوب لتصدأ كما يصدأ الحديد قيل يا رسول الله وما جراؤها قال تلاوة كتاب الله وكثرة الذكر يونتي قل دي خما كومني وين دي خما من سيدنا محمد قل بو خما nan lañ koy xàcce ba mu weex Seydina Muhammad ni na ngeen ko xàcce ci jàng alquran ak yëkkati baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mbokk yi laa ilaha illallah ci xol mi ngi mel ni jën ci biiru ndox aw jën bu nekkee ci biiru ndox day dund waaye boo ko génnee ndox ma day dee xol bu bàyyi laa ilaha illallah xol booba day dee moo tax moom Serigne Touba ni fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah ngala waay bu leen noonoo gémmiñ bu ngeen dégg muy yëkkati laa ilaha illallah maam Abdul Aziz Si nee na zikrul ilahi lil qulubi xuutun in lam taish bihi fa hiya tamuutu ahya qulubakum bi zikrillahi fi kulli waxtin aya ibadallahi zikrul ilahi sullamun liraqi li hadrati alqayyi alaziz albaqi maam Abdul Aziz Si nee na zikrul ilahi laa ilaha illallah lil qulubi xuutun day dundal xol ida ntaha fa innaha tamut boo ko bàyyee rek sa xol day dee maam Abdul Aziz Si nee na ahyaw qulubakum bi zikrillah dundal leen seen xol ci dikkar yàlla bu maam Abdul Aziz Si nee na échelle bi gën a gaaw a yóbbu nit ca kaw mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mbokk yi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laa ilaha illallah rek fukki araf la ak ñaar muhammadun rasulullah wàññi ko bi tuuti muhammadun rasulullah fukki araf la ak ñaar Abdullah ibn Abbas nee na boo nee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah day nekk 24 araf journée bi 24 heures la boo nee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ci journée bi benn araf bu ne yàlla dina la ci jéggal bàkkaaru heure kon yow mi koy wax bàkkaar du desati yow moo tax Cheikh Saad ni rabbi bi laa ilaha illallah habli maqaman la yuhsan waaku yàlla na nga ma may maqaama mu kawe moo xam ni man Cheikh Saad bu kenn mën ta rawanteeg man ci laa ilaha illallah rabbi bi laa ilaha illallah a'inna billahi an siwa Cheikh Saad bu nee ne yàlla na nga ma dimbal bàyyee ko jaw ci laa ilaha illallah rabbi bi laa ilaha illallah kammil lana jami'a ma narja yonent yàlla Muusa bi ko yàlla muccalee ca noonam ba Firawna Muusa dañu yàlla tegtal ma jëf joo xam ni dama koy jëf sante la ko yàlla ni ko waxal laa ilaha illallah Muusa di baamu rek yàlla ni ko bu ñu jëloon ni balance benn pol bi ñu teg te juróom-ñaareelu asamaan ak juróom-ñaareelu suuf beneen ba ñu teg te laa ilaha illallah laa ilaha illallah moo ko gën a diis fu moo tax yonent alim ni digg na ci sangu mbindaafon yi di Seydina Muhammad Seydina Muhammad di dégg na ci sangu malaaka yi Jibril mu ni yàlla wàccewul ci kaw suuf baat bu gën a tedd laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ci la asamaan ak suuf taxawee ci la montagne yi taxawee ci la jéeri ji taxawee ci la géej gi taxawee ci la garab yi taxawee ala wahiya kalimatul ixlaas mooy baat bu sell ala wahiya kalimatul islam mooy baatul islam ala wahiya kalimatul qurba mooy baatu jege yàlla ala wahiya kalimatul taqwa mooy baatu ragal yàlla ala wahiya kalimatul najat mooy baatu mucc ala wahiya kalimatul ulya mooy baat bu kawe kon mbokk yi sunu mbokk mi ngi wax ni heure bi jeex na. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la
751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam